lan mooy talsam bokk na ci laaj bi nga xamante ne si moo ëpp luñ ma ko laaj fan yi. talsam mooy tur woo xamante ne si dañu ko génne ci ay xaraf wala ci ay xadat, maanaam tur bi li ko composé ay xaraf la wala li ko composé ay xadat la, ay lim la. par exemple lu ci mel ne tur bi nga xamante ne si mooy am laha la muhudu, dañoo jël tur bi nga xamante ne si mooy allahu ak muhammadu ñu boole ko dugalante xaraf yi. tur bu ci nekk allahu ñeenti xuruf la, muhammad ñeenti xuruf la, ñu boole ko dugalante ko bu ko defee mu nekk samaaniyatu xuruf. loolu mooy am laha la muhudu muy allahu muhammadu. loolu bokk na ci tur yi nga xamante ne si dañ koo génnee bil xarfi yi. naka noonu it gis nga lu ci mel ne jalaal muy ahamun saxakun xalahun yesu nga xamante ne si fukki araf la ak benn, araf bu ci nekk am tur yàlla boo xamante ne si moom la jàpp. defe naa jàngale woon nañ ko ci ginnaaw. loolu bokk na ci talsam yi nga xamante ne si dañ koo génne ci ay xaraf, waaye li ci ëpp ci talsam yi dafay génne ci ay xadat, maanaam ci ay lim. boo jëlee basmala boo ko xadatee ci charxiya dafay nekk 787. boo jëlee 787 nga multiplier ko par 16 nga xamante ne si da ngay am 12592. ñu génne ci benn talsam muy ahujatala fasaka hamsana su xabdata xaysu ba mu àgg ci allahu muhammadu nga xamante ne si dafay nekk 66 xuruf. waaye bu fekkente ne si da nga xadat li nga xamante ne si mooy talsam boobu dafay nekk limub 12592 mu nekk 16 safasun. naka noonu it ci basmala bokk na ci nga jëlaat 787 basmala ba tey nga multiplier ko par lim bi nga xamante ne si moom mooy 32 nga xamante ne si moom it dafay nekk 25184. loolu dafay jàpp talsam boo xamante ne si moo tudd kam sax sa sun taxayya sun tam takrajay sun naslu xubay sun muhammaday di sun sax sa sun ba talsam bi jeex nga xamante ne si moom it 66 xuruf la. waaye da ngay gis que ne dafay jàpp li nga xamante ne si mooy 787 ba mi li nga xamante ne si moom mooy 32 fois. am na nag talsam yoo xamante ne si ñoom ñoo gën a gudd yooyu. am na talsam yoo xamante ne si dafay dem ba 166 xuruf lu ci mel ne qahaarul kabir ak yeneen i talsam yoo xamante ne si dafay dem ba ci laa ilaha illallah. mu nekk loo xamante ne si kon lu gudd la, nekk loo xamante ne si lu yaatu la. talsam nag da nga ko fekk ci ay téere yu baree bari yoo xamante ne si dañu koy indi di ci indi ay secret. naka noonu it dañu koy jàngale léeg-léeg, mais xam naa téere yi nga xamante ne si ñoo ciy gën a yaatal léeg-léeg te nit ñi mën koo comprendre bu baax a baax mooy li nga xamante ne si mooy kunaas yi. parce que boo demee ci kunaasun li fatihil kunus da nga fa fekk li nga xamante ne si mooy ay talsam yu baree bari. naka noonu it majmahul jawaab, naka noonu it kunaasu faydul manaahi, naka noonu it kunaasul asrar wala kunaasu jaamihul asrar. naka noonu it bi nga xamante ne si Abdullahi Siise moo ko def wala bi nga xamante ne si des na ko askanale Cheikh al Islam Ilaas Ibrahima Niass Baye. naka noonu it bu Serigne Abdourahim dem bu Jurbel. yii yëpp boo ci dem da nga fa fekk ay talsam yu baree bari, talsam yu wuute waaye tamit ay talsam yoo xamante ne si yu wér a wér la macha allah. ki nga xamante ne si daf ko bëgg jàng nag xëy na bu ma la doon yebal dama lay yebal ci téere bi nga xamante ne si moom mooy madinatu talasim. mu nekk téere boo xamante ne si bu am solo la. nit ki bu fekkente ne si comprendre na xam-xamu xuruuf, comprendre li nga xamante ne si mooy xilmul xawaatim, boo jàngee téere bi di nga mën a tëgg li nga xamante ne si moom mooy talsam. waaye nag nit ki mënul tëgg talsam wala mu xam dëgg-dëgg yenn talsam yi te maîtrise woo li nga xamante ne si moom mooy xilmul xuruuf, te maîtrise woo li nga xamante ne si mooy xilmul xawaatim. parce que ñaar yooyu rek ci nga mën a jaar ba xàmmee talsam yi nga xamante ne si mooy yi wér ak talsam yi nga xamante ne si wérul. amaan na yeneen téere lu ci mel ne xamaliyat bu imaamul xasaali, mais dafa nekk téere boo xamante ne si dama jàpp ne dañ ko codé de trop. loolu moo tax nit ki dina sonn trop pour mën a comprendre dëgg-dëgg li nga xamante ne si moom lay wax, pour mu mën a xam exactement lan mooy talsam dëgg-dëgg. baatub talsam nag comme ni ko borom madinatu talaasim jàngale, baat bi du baatu arab, moom dafa nekk baat boo xamante ne si baatu rawhaniya la. loolu moo tax léeg-léeg ñenn ñi di ci juum. boo demee ci dictionnaire yi di ko wër doo xam dëgg-dëgg lan lay firi. naka noonu it boo demee ci Google daanaka information yi ngay am exactement du baax, ndax baat bi baatub rawhan la, du baatub arab. loolu bokk na ci li nga xamante ne si tax na lu baree bari ci borom xam-xam yi di ci def njuumte, di ko tuumaal foo xamante ne si àggu fa. talsam nag dafa bokk ci yi nga xamante ne si dafa am ay sart. maanaam talsam bi dafa war a nekk
talsam boo xamante ne si dafay génne ci alquran wala mu génne ci asmaullahi alhusna wa sifatihi loolu moom la ñu may jullit bi mu sañ koo jëfandikoo parce que am na ay talsam yoo xamante ne si ay turu jinne la am na ay talsam yoo xamante ne si ay turu saytaane la kon nit ki dafa war a yem ci talsam yi nga xamante ne si dañ ko génne ci alquran wala ñu génne ko ci tur yàlla lu ci mel ne taslam bi nga xamante ne si moom la ñu wax léegi te mu nekk tur boo xamante ne si bu bari solo la tur bu wér la naka noonu it tur bu siiw la boo jëlee taslam sax-sam nga xamante ne si boo jëlee bismillah comme ni ñu ko jàngalee woon 408 nga jël laa ilaha illallah muhammad rasulullah nga xamante ne si dafay nekk 860 nga jël allahu xayu xayoomu nga xamante ne si dafay nekk 240 nga jël adadu suratul ikhlas mu nekk 972 nga jël jalaal muy ahamun saxakun xalahun yeesu di 644 yii yëpp la ñu boole seen lim mu nekk 3124 ñu tëgg ci benn talsam bi di taslamu saxsam nga xamante ne si kon talsam bi dafa boole ay mbir yoo xamante ne si yu baree bari la naka noonu it léeg-léeg talsam dina am ay istixraaj yu wuute par exemple bu fekkente ne si da nga jël aji xaylalun samxasun allahu 66 la boo ko jëlee ba muy 27 allahu moom moo lay jox aji xaylalun samxasun naka noonu it mën nga ko am ci benn salaatu muy allahumma salli ala sayyidina muhammadin rafihu darajatil wadudu naka noonu it mën nga am yeneen istixraaj yoo xamante ne si da ciy génn loolu di tekki ne benn tur léeg-léeg mën na am ay istixraaj yoo xamante ne si yu bari la ay istixraaj yoo xamante ne si yu wuute la naka noonu it ki nga xamante ne si dafay jëfandikoo talsam mënul ñàkk ci moom mu am isna mu am ndigal bokk na ci li nga xamante ne si mënul ñàkk ci talsam nit ki doo koo jëfandikoo parce que boo jëlee tur yàlla yi ñu xam asmaullahi alhusna yi allahu rahmanu nangam loolu suñu borom moo ci joxe ndigal ku nekk am nga sañ-sañ nga jëfandikoo ko waaye bu fekkente ne si dafa nekk talsam nag mënul ñàkk nit ki am ci ndigal ndax talsam dafa nekk loo xamante ne si dafa diis bokk ci li nga xamante ne si dafa danger bokk ci li nga xamante ne si léeg-léeg nit ki mën na koy jël di ko werd fekk yaramam àttanu ko fekk ruuxam àttanu ko te bu boobaa mën na ko sonal mën na ko jural ay musiba mën na ko jural ay ngaañ naka noonu it dafa bokk ci sarti kiy jëfandikoo tur mu xam tur bi istixraaj bi maanaam képp koo xamante ne si daf la jox tur jox la talsam dafa nekk obligatoire ci moom mu jox la istixraaj bi ne la tur bi lii la bu fekkente ne si xool nga ko mu doy la mu génn ci alquran wala ci tur yàlla yi nga jël bu fekkente ne si nag génn ci bu ko defee nga bàyyi ko fa dama jàpp ne mooy li gën ñi nga xamante ne si dañuy joxe tur it ñi mel ne man nañu am tuuti maandute amaanatul xilmiya mooy nit ki boo joxee tur sàngam te tur bi du alquran tur bi du li nga xamante ne si moom mooy tur yàlla nga wax tur bi li mu doon bu fekkente ne si xamoo ko nga bañ koo joxe waaye ku werd yaa nangam am nangam ku werd yaa nangam am nangam te yaa nangam yooyu du alquran du tur yàlla ba pare joxewoo istixraaj joxewoo fi tur bu génne loolu bokk na ci li nga xamante ne si wax dëgg yàlla bokkul ci jub bokk na ci li nga xamante ne si bokkul ci maandu te itam mën naa def ay lor yu bari ndax bari waa na ci talsam yi loo xamante ne si du ay tur yàlla mën na nekk ay turu jinne mën na nekk ay turu saytaane te yooyu nag lépp lu mu la man di may ala kulli xaalin jëru ko ndax lor gi mooy li nga xamante ne si moo cay ëpp maa ngi leen di sant di leen jaajëfal dig daje bani yoon incha allah waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.